salaamaaleykum mbokk internet yi ma leen di fàttali yéen a ngi seen YouTube Cherif Diop TV ma lay ñaan bu fekkee abonné ko nga abonné da ngay bës sa abonné bi bouton bu rouge bi da koy bës mu def abonné léegi bouton de notification bi nga bës ko nga ñëw fii ci kaw bës ko muy tuut da notification mooy tax vidéo bu Cherif Diop TV dugal rek da ngay am notification bi même bu fekkul nga nekk YouTube waaw ma lay ñaan bu fekkee abonné ko nga abonné te bës bouton de notification bi waaw tey nag dañuy ñëw ak yéen ci benn application bu très important bu am solo ci li ñuy ñëw ak yéen muy application boo xam ne boo ko yoree charge rapide lañ koy wax maanaam day gaawal sa chargeur exemple bu fekkee sa téléphone bu daan chargé day am 2 heures de temps mën naa chargé ci 1 heure et demie fees maanaam bu waroon a chargé ci ñaari waxtu genn wàll mën na cee fees bu waroon a chargé ñetti waxtu mën naa chargé ci ñaari waxtu maanaam daal day gën a gaawal sa chargeur day gën a gaawal sa chargé application bu fekkee amal na la solo nag nga topp consigne yi lay jox ci nan ngay def ba am ko léegi ci suufu description bi dinañ fi def lien application bi nga xamante ni ci ngay jaar télécharger application bu fekkee yitteel na la te yaakaar naa dina leen neex léegi pour ñi xamul description exemple ma won leen ko fii ci Cherif Diop TV exemple ñu dem ci vidéo Serigne Cheikh Fall Ndigal bi ñu xool léegi nañ xool vidéo bi li ñu ci amal solo rek mooy fii da ngay bës flèche bi description bi ubbeeku muy kii suuf vidéo bi lu bula lii nga ci gis mooy lien léegi lien application bi dinañ ko coller ci vidéo bi ñuy waaj a def nii biñ leen di defal ci suuf vidéo bi bu ko defee boo bëggee télécharger application bi du jar ngay dem Play Store da ngay dugg da ngay wàcc foofu ci lu bula li ci lien bi pour télécharger ko bu fekkee foofu rëcc na la wala mu compliqué ci yow nag ñu dem ak yéen ci wan leen Play Store nan nga ko fay jële ma lay ñaan bu fekkee abonné go nga abonné te bës cloche de notification bi comme ni ma la ko waxee waaw léegi ñu dem Play Store application bi mi ngi tudd Charge Master ma wan leen ko pour mu gën a leer ñi ko xamut da ngay def nii ni nga koy binde charge def charge def espace def Charge Master ni nga koy binde bu ko defee application bi mi ngi nii comme que man nag am naa application bi du jar ma koy télécharger damay defar ouvre rek pour ma ouvrir bu ma duggee application bi nii lay mel boo koy doog a jël nga optimiser léegi boo bësee fii application bi day raxas application yi nga yor yëpp pour mu gën a oyof da koy optimiser voilà ñu xaar xool nu muy def comme nii da koy def recherche ba mu egg application yi nga yor yëpp da koy optimiser mooy waral téléphone bi oyof charge bi mën a gaaw boo waroon a charge 2 heures de temps 1 heure et demie mën na ko cee charge wala boo waroon a charge 3 heures de temps mu charge ko ci 2 heures de temps gën a gaawal ci sa charge voilà léegi votre appareil a été optimisé bu fekkee publicité bi loolu publicité léegi application boo koy doog a jël dafay jar ay réglages da ngay wàcc fii ci suuf ñëw ci paramétrage publicité waaw boo ñëwee fii ci paramétrage fii ci kaw boo ko jëlee par défaut ñaareel da ngay fekk duñ ko kose da nga koy kose comme nii fii ci kaw nii boo fekkul ñu kose ko da nga koy kose comme nii par défaut nag mën ngaa bañ a fekk ñu kose ko mooy waral boo chargé boo ñëwee da ngay branché chargeur rek bàyyi noonu moom mu optimiser ko boppam boo paree foofu nga wàcc fii ci suufa suuf nga ñëw fii ci rappel de charge complète bu ko defee fii bu décoché moom it par défaut da ngay fekk mu décoché mais boo ñëwee da nga koy coché comme nii
voilà da nga koy kose bu fekkee dafa décoché comme nii da nga koy kose léegi nga ñëw fii ci langue bi bu fekkee français moo la gënal xam nga français la nekk nii nga bàyyi ko fi bu dee fi gënal la dootul langue yaa ngi fi espagnol a ngi fi anglais a ngi fi yeneen ak yeneen a ngi fi beneen langue boo choisir nga def ko mais man français laa choisir pour def ko voilà application bàyyi nii bu ko defee boo yoree sa chargeur boo monté rek doo def dara da ngay monté rek bàyyi ginnaaw boo defee réglage yi ba pare comme ni ma leen ko waxee yaakaar naa ne gis ngeen ko boo ñëwee gis nga dalay woon pourcentage batterie bi li ci des 59% ba pare ne la restant 11h36 maanaam batterie bi mën naa amaat fukki waxtu ak fanweeri minute ak juróom-benn fukki waxtu ak ñaar ak fanweeri minute ak juróom-benn dalay won restant maanaam batterie bi li mu mën a amaat ba pare dalay won li nga dese pourcentage bi waaw yaakaar naa ni vidéo bi neex na leen bu fekkee neex na la ma lay ñaan nga partagé ko ba pare nga abonné comme ni ma la ko waxee te bés cloche de notification pour yeneen vidéo yi nga xam ne Cherif Diop TV da koy dugalaat ma leen di sant di leen gërëm di leen wax ngeen wéy di abonné jërë ngeen jëf.